salaamaaleykum mbokk yi waxtu yi nga xam ne ci la ñuy baaxoo di teew fii ngir dégte leen xabaar li ci gën a fës waxtu jot na sëkk ci njëlbeenu xabaar yi am na nimmiku goo xam ne jëwriñ yi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbéy mi demoon na ko nimmiku ji ñii di bay ak itam di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu mboq mi te ñu nekk ci diwaanu Saalum mu sol daal mi itam dem foofee xool la ñu toll ci wàllu mbéy mi ak la fa nekk itam te la nga xam ne ni moo doon seen ab liggéey la cee doon ay tawat ak la nga xam ne itam moo doon lañ ko ca diis xool na leen nag waxtaan na ak ñoom diisoo nañu ak ñoom ngir xool yaakaar ji ñu am ci wàllu mbéy mi rawatina wàllu itam mboq mi ngir mën di béy di dunde loolee mu doon loo xam ne itam li mën a jàppandi foofee lay doon incha allah niñ ci indi ay leeral ba tey li nga xam ne moo soxal itam wàllu mboq mi am na gëstu boo xam ne nii Saliou Seck da ko cee def waaye lañ ko xamal moo di lu tollook 1 tonne ak juróomi téeméer ci loo xam ne wàllu mboq la dañ leen a bay ba foq leen ba noppi itam te ñu denc leen te jëfandikoo wuñ leen jotuñu leen a jaay loolee nag mu nekk loo xam ne nii kuréel gi yor lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay dem na seeti leen ngir xool itam nan lañu gën a mën a yombale ba loolee nekk ci seeni loxo ñu mun koo jaay ndax kat ñoom loolu doon na loo xam ne seen itte la ak seen ak bëgg ci wàllu xabaar ba tey itam am na ci loo xamante ne ni daanaka ab déggoolu gu am ci diggante jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng mi ak ñenn itam ci jàngalekat yi mu nekkoon leen itam seen i tawat ak seen ak bëgg ak seen i jooytu tey yéen ak jëwriñ ji am na lu mu déggoog ñoom ci wàllu xaatim ci wàllu kayit ba ñu mu jàppale leen lool doon cant goo xam ne ni kuréel ya ko doon jooytoo ko tawat rawatina ci wàllu CAP ak wàllu CAP ak leneen loo xam ne ni itam daanaka seen i tawat la woon Moustapha Mbaba Guirassy bind na ci saafara dinañ ci indi ay leeral ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xabaar yi li doon wàllu mboq day am na ci taxawaay boo xam ne ni ñu nekk ca Saalum da ca bay am na ci liggéey bu am solo buñ ci def looloo waral jëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci wàllu mbéy mi te mu jaboote leen te itam seen ak bëgg ak seen mëbët nekk fexe ba di béy di dunde te kenn mënut a tudd la ñuy dunde ak wàllu mbéy mi te génn ci wàllu mboq mi loolu moo waral mu demoon seeti leen diisoog ñoom xool itam seen i tawat ak seen i tolluwaay àndoon na ci ak Penda Mbow. lu toll ci ñetti junni producteur ci wàllu mboq ñoom ñoo dalal kii dénk wàllu mbay mi ak càmmi di docteur Mabouba Diagne ñëw ànd ak délégation bu takku foofe ca Dingiraay ànd ak waa FEPROMAS ngir rek xool ñuy liggéey ci wàllu mboq mi li ñu bëgg daal mooy mboq mi dugal loxoom bu baax ci li nga xam ne moom mooy souveraineté alimentaire. tey baykat bu nekk fii tey doon wax naan damay bay 2 hectares wala 3 hectares sa xel dina gën a dal tey nga engagé 5 hectares ba 10 hectares mais état desu si gannaaw. parce que dañoo agréé semence ñuy def ci semence lu am solo daaw je pense que maïs rek état subventionné ñu plus de 400 tonnes ñu yóbbu ko ci commission de distribution mu subventionné ñu plus de 400 tonnes d'arachide ñu yóbbu ko ci commission de distribution mais yemuñ foofu suñu membres yi dañuy jël semence dañuy jël engrais te loolu yëpp ci package bi nga xam ne nii accompagné nañ leen defal leen bonne pratique agricole ci multiplication semence mais defal leen bonne pratique agricole ci nu ñuy bayee hybride. parce qu'ils sont très forts nag en production d'hybride hybride bi léegi am na ay yoo xamante ne ñun ñoo ko def ay tests ak plusieurs partenaires tests yooyu moo ñu permettre ñu ñeme na la tey soo ñu indilee LG ñeme nañ koo engagé soo ñu indilee engin mën nañ ko engagé mais soo ñu indilee DK 777 wala Mastrop ñeme nañ ko engagé. moom jëwriñ ji daal moom jëlee kàddu gi daal mi ngi rafetlu bu baax organisation bi nga xam ne FEPROMAS am na ko ci wàllu liggéey ànd ak ñoom fas yéene engagé wu ngir rek défi yi ñu bëgg ci wàllu mbay mbokk am ko ngir rek souveraineté alimentaire ñu am ko fii ci biir Sénégal. li ma fi gis tey dafa dal sama xel man doomu baykat laa Sénégal mënuloo am budget wu 7042 milliards di importer 1070 milliards pour dund ne dinañ développer suñ ko defee rek nax nañ suñu bopp. Sénégal mi ngi importer 450 000 tonnes de maïs ñi ma defal na ma benn stratégie boo xam ne nee na ma monsieur le ministre bi may waxtaanee ak samay nit. yoon wii ma la teg soo fi jaaree di nga produire 420 000 tonnes kooku dafa mel ni ñoo bokk yoon wuñ jëm tubaab nax dafa wax mu ne soo bëggee dem fenn nga bëgg a gaaw mën ngaa dem yow kese waaye fi ngeen di jëm fi mu soree àndal ak ña nga war a àndal dama leen di jox sama engagement ne dina ànd ak yéen waa FEPROMAS. ci atum 2024 ñoom FEPROMAS fas yéene amal mbay mu mucc ayib méngoo ak changement climatique yi li ñu bëgg daal ci wàllu emblavure mooy def loo xam ne dina méngoog li nguur gi bëgg ngir rek maïs mboq mi ñu mën koo amal ba souveraineté alimentaire am fii ci biir Sénégal.
jërëjëf Penda ci wàllu mboq moom sax ci la ñuy des ndax kat ñoom ña ngay bëgg itam ñu am lu ca doy ba ñu koy dundee waaye noonu ñu ko bëggee ndekki am na mboq moo xam ne itam bay nañ ko fii te jotuñu koo jaay loolu itam des ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo doon ñaka bay mu tolloog junniy ton ak juróomi téeméer yoo xam ne ni loolu ëlëm na seen bopp lool nag te ñu soxla koppar yoo xam ne ni ëllëg dina mën a tax itam ñu tàbbiwaat ci mbéy mi loolee nag moo waral kuréel gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay te muy toppatoo yenn marché yi am itam diisoo goo xam def na ko ci ak ñoom ngir xool loole nan lay mën a doon lu ñuy yaxantoo ba koppar yi mën a dugg ci seeni loxo ñu teewlu ci Saliou Seck. mboq bokk na ci lu ñuy gën a bay fii ci Sénégal waaye nag li ñu nemmeeku mooy ngir jaay li nga xam ne ni moom la ñuy bay nag lu jafe la looloo tax sax ñu wootee waxtaan wi. dañu amoon rencontre bi nga xamante ne nii suñu njiit yi ñoo ñu ko digaloon pour ñu xool nan la ñuy def pour accompagner ñi nga xamante ni ñoom ñooy producteur maïs ñu woo leen woo ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy industriels yi nga xamante dañuy approvisionné wu ci ñoom nan la ñuy def pour que le stock bi nga xamante ne ni moo nekk en souffrance mooy presque 1500 tonnes de maïs nan la ñuy def pour que industriels yi mën koo jënd nan la ñuy def tam pour que ñu mën ko jënd ci prix boo xamante ne ni ñoom tam dina leen arrangé parce que coût bi nga xamante ne ni coût d'acquisition bi ñuy am ci maïs importé bi moo gën a yemamaay que prix bi nga xamante ne ni dinañ koy dugal ci li nga xamante ne ni moom mooy maïs produit localement mais loolu lu koy expliquer mooy les coûts de production les facteurs de production dañuy élevé trop ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy béykat yi nga xamante ni ñu ngi ci filière boobu. leneen lu ñu waxtaanee nag mooy campagne bi nga xam ne ni mu ngi ñëw ci loolu sax am na kayit goo xam ne ni dinañ ko xaatim ngir mën a jaay lépp loo xam ne nii dina ci ruuse. li nga xamante ne ni moom lañ ci namm mooy ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom mooy acteurs yi nan la ñuy def pour ñu am benn protocole d'accord déjà industriels yi wax seen besoin en termes de maïs li nga xamante ne nii ñoom ñooy producteurs yi ñoom tam ñu wax ñu engagé wu ci yan surface ak ci yan volume la ñu mën a produire comme ça dinañ xam li nga xamante ni war nañ koo xaar mais dinañ xam gap bi nga xamante ne nii aussi war nañ ko mën a importer pour combler li nga xamante ne nii moom mooy le déficit mais dina tax ñu gën a maîtriser li nga xamante ne nii moom mooy prix bi parce que protocole d'accord bi non seulement dina wax ci quantité yi dina wax ci variété yi mais dina wax ci prix bi pour que ñu éviter fluctuation prix yi nga xamante ne nii début campagne bi ak fin de campagne bi pratiquement prix yi dinañ jógee ci yokkute de 10 francs ba 50 ba 60 francs xam nga ni loolu souvent day yàq marché te dina tax li nga xamante ni ñoom ñooy ñiy jënd ñoom dañuy xool fu mu gën a yombe rek ñu jënd ko bu ñu maîtriser loolu par des éléments contractuels avec des cahiers de charges yi nga xamante ni dafay spécifier moom mooy variété bi ak yeneen obligation ak conditions yi nga xamante ni dañ ko fiy tënk acteurs yëpp tënku ci je pense que dinañu mën a maîtriser la filière te dinañ gën a travailler sur la compétitivité ak la productivité. ci ndaje bi nga xam ne ni dañ ko amal ñaari fan nag dinañ ci waxtaanee nan la ñuy def ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi mën a di jaay li nga xam ne ni moom la ñuy bay ci wàllu mboq. jërëjëf Saliou wàllu mbéy yaa ngi ko doon wax ci la ñuy des ndax kat ca Bignona ndeke am na ca lycée boo xam ne nii lu tolloog 20 at ak juróom-benn ngi nii ba ñu ko liggéeyee ak léegi di ca jàngale lépp lu jëm ci wàllu mbéy mu nekk lycée boo xam ne itam ci gëstu bi ñuy amal te ñu jagleel ko itam yenn daara yi ñuy jàngale ci wàllu mbéy moo waral kii doon itam Abdoulaye Sinkare sol dàllam dem seeti leen xool itam nañ fay jàngale wàllu mbéy ñu fay tàggat ak la muy jariñ itam béykat yi nga xam ne dañuy soxla ku leen xelal ak ku leen itam teg ci aw yoon ñu teglu ci Abdoulaye Sinkare. comme ni mu koy defee ngoon gu jot Mariama Ageen Jeeju day arrosé ay planche am balaa muy wàcc. maa ngi liggéey ci soble bi salade ci bisaab ak ci kanja tamit jàng bi yàgg naa ko rêvé pour jàppale sama waajur sama papa tamit ci domaine bi lay liggéey moo tax it yàgg naa ko rêvé. ni ko Mariama nekkee yeneen ndaw ñi bokk nañ ci lu ëpp 5 téeméeri élèves yi nekk ci lycée agricole bu Bignona li ñu bëgg mooy jël mbay def ko seen liggéey. fii laa dëkk Bignona fii laa jàngee fii laa defee lépp bu ma ñëwee stage Sodagri sur base des données laa gis importance de l'agriculture laa gis utilité rentabilité agriculture quoi importance bi. lycée agricole Émile Badiane de Bignona ñu ngi ko taxawaloon ci atum 1998 tey nag muy tàggat ay techniciens yu bëri ci wàllu horticulture. ce sont des formations particulières formations yoo xam ne nit ñi dañ ko bëgg lool parce que bu ñu paree rek dañuy dem implanté wu. après CPS bi am nañ CAP mooy certificat d'aptitude professionnelle en transformation des produits agroalimentaires am nañ également un BT mooy brevet de technicien. mais aussi lycée particularité mooy dafay abriter ay étudiants am nañ 2 BTS
un BTS en conduite et gestion de l'exploitation agricole et un BTS en industrie agroalimentaire. établissement bi ñaari filière la am muy agriculture ak agroalimentaire su weesoo formation technique bi am na formation professionnelle ñuy def théorie di def tam pratique. approche bu ñu jël mooy approche par compétence dañuy jàng lu ñu xamante ne bu ñu demee ci entreprise ñu bañ a am déphasage parce que fekk déjà besoin entreprise bi dañu koy mën a régler loolu la ñu wax APC APC boobu noonu lu mu prévoir booy bu ñu pare dañu war a ñëw ci terrain conduire des planches ñu jànkonte ay problème pour jéem a résoudre problème yooyu noonu day yokk seen njàng beneen bi mooy lan yeneen ñi am na ñu pare seen liggéey ba pare seen njàng mais comme nañu fi suuf ñu jox le suuf boobu noonu ñu commencé déjà du jàng entrepreneuriat. laboratoire biochimie bi nekk na jumtuwaay boo xam ne étudiant agroalimentaire yi mënuñu ko ñàkk ñu taxawal ko ci lu tolloog 10 ak juróom-ñeent ci ay hectares lycée agricole bu Bignona nekk na tey bërëb boo xam ne dañ fay produire lu bëri ay jafe-jafe am nañ ko bokk na ci naka la ñuy def ba am ndox mu doy ci saa yuñ ko soxlaa. ndox bu ñuy utiliser bëri na beneen affaire bi mooy lan pour sécurité suñu culture yi mais bu ñuy utiliser ndox population bi jour bu muy am coupure day yàq suñu kii yi moo tax am suñu ndox bopp moom moo ñu gënal daal parce que dafa ñuy permettre am sécurité mun a conduire suñu culture yi à terme. L'autre chose mooy lycée bii ne gis nga 19 hectares yombul entretenir tey vraiment suñu souhait mooy leen am des dispositifs qui vont permettre non seulement de défricher mais aussi de broyer muy jël ñax boobu noonu du koy kii daal vraiment broyer ko pour que ñu jéem a utiliser ko encore ci agriculture puisque ñu ngi ci agroécologie. élèves yi nekk ci lycée bi bu ñu demee ba pare dañ leen di jàppale ba ñu mën a am lu ñuy def rawatina ñi nga xam ni dañu bëgg a entreprendre. Chaque année dañuy lancer appel à candidature et dañuy recruter dañuy sélectionner lu mat 5 entreprises 5 entrepreneurs du moins yoo xam ne dañ leen di financer financement bi mun na dem ba 5 millions. Maintenant particularité financement bi mooy c'est que financement bi amul intérêt amul frais de dossier suñ la abalee 5 millions ngay fay te mun na laa jox délai de grâce jusqu'à 1 an et demi. léegi nag fonds boobu nekkul ne fonds boobu dañ la koo may da nga koy rembourser remboursement boobu nag moo tax ñu mën a financer yeneen entrepreneurs yeneen génération d'entrepreneurs. bu weesoo élèves yi am na ay espace yoo xam ni dañ ko jox benn groupement de femmes wala sax association ñi nga xam ni dañu nekk en situation de handicap. def nañu piment def nañu navet def nañu ci tomate def nañu poivron def nañu salade def nañu jaxato def nañu navet bi oignon bi yëpp. voilà commencé na jaay pépinière bi waaw boobu lañ commencé jaay tey la ñu commencé jaay pépinière bi. lycée agricole bu Bignona dafa nekk tey benn établissement bu am solo ci dëkk bi ñëpp ñi nga xam ni dañoo bëgg a tekki ci mbay fii rek la seen xel di xalaat ngir ñu mën fi dugg. jërëjëf Abdoulaye buñ jegee foofee ca bëj saalumu Sénégal dañuy dem cam ci beneen diwaan mu doon diwaanu Tambacounda waxtaana fa itam beneen lycée boo xam dañ fay jàngale lu jëm ci wàllu technique rawatina sax wàllu mbayum dër waaye nag ñooñu dañu am ay jafe-jafe yi mooy wàllu courant ba lañ cey am doyul wàllu ndox ma nga xam itam moom la ñuy soxla ngir mën a roose toolu dër yi itam nee nañu loolee dañ ko tumrank ci lycée boo xam dañuy jàngale wàllu mbayum dër ñu teewlu ci Coro Jang mi ñu ko seetali woon. Depuis buñ ko réceptionné ci atum 2022 lycée d'enseignement technique et de formation professionnelle bu diwaan bu Tambacounda mënagul démarrer ay coursam normalement bu fekkente ni sax cours théorique ya mën nañ ko def yu pratique yi mënul nekk li ko waral mooy lii nga xamante ni mooy ndox amaguñ ko courant tamit ñëwoon na waaye dafa panne loolee lépp nag bu matalewul kenn mënu fa jàng ndax enseignement professionnel dafa laaj li nga xamante ni mooy pratique. voilà dañu amoon na courant poste bi courant bi mais dañu jékki-jékki rek transformateur bi ñu ne dafa yàqu léegi nag mooy poste courant bi nekk si école bi léegi bañ demee bind Sénélec ak yooyu yëpp ñoom ñu ne comme poste privé la léegi il faut que ñun ñu jël ko en charge ma ne ko noonu ñun dem école publique la ñu bind suñu ministère ñoom bañ demee gouverneur daaw jox leen ndigal ñu def devis ñu ne daal pour ñu régler problème courant bi daal maanaam 21,150,000 la. mbirum lycée technique Tambacounda buñ koy door di tabax ak léegi mi ngi ci fukki at ak juróom-benn est-ce que weesu ko sax 2008 ak léegi waaw fukki at ak juróom-benn ñu tabax benn lycée
ñu toll foo xam ne nee nañu courant bi 20 millions ak benn moo mën a tax courant bi yemb xale yi mën ci jàng 20 millions ak benn lan la ci budget conseil départemental war nañ ko mën a jël en charge moom rek bu ko mënul mu ànd ci ak mairie bi bu nuñ ko mënul ñu bind état ne mënuñu ko en ce moment ministère de l'enseignement professionnel et technique mu jël ko ci budget mobiliser Sénélec ñu installer transformateur. situation bi tax na nag li ëpp ci ndongo yi ñi ngi continuer di def cours ca fa nga xam ne mooy ancien site ba muy CEM Modibo Diakité ñenn rek ci ñoom mooy ñi nga xam ñooy def électromécanique ak BTP ñooy ñëw fii ci lycée bu bees bi. waaye élèves yi gën a néew fii lañ nekk ndax comme courant amu fi ndox bi fi nekk tamit benn mini forage la moo tax il faut que ñu jël effectif bu gën a tuuti ñu mën fee nekk nga xam dinañ leen mën a gérer te problème du am moo tax ñu nekk fii. mooy ñiy def formation professionnelle ñoom ñoo fi nekk ndax ñoom seen i ay nombre ñoom du ñu bari ñoom boo demee si classe ay fukk ak ñeent la ñuy nekk ay fukk ak ñaar fukk ak ñett xam nga ñoom boo boolee sax 6 classes mënuñ sax def 100 élèves. dafa jot ñu bàyyi caaxaan parce que xale yi dañ ci war a affaire yoon bi jëm ci lycée bi nga xam ne du mot sax 2 kilomètres ay nit ñëw tabax seen i kër ci kaw yoon bi te waruñu fa tabax ngeen jëlee leen fa jox leen feneen ñu jéem a fexe ba yoon am te yoon boobu bu amee ba pare ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu ndox ñu mën a teg seen tuyau ndax lycée bi am ndox parce que forage boobu ñuy wax forage boobu du solution il faut que ñu def connexion wu Sen'Eau ndox am. beneen wàll bu am solo ci wàllu jàng ak jàngale bu nga xam ne tey yitteel na bu baax acteurs éducatifs yi mooy tabaxu université Sénégal oriental ñu def si nag jéego bu am solo ndax bu yàggul am na communiqué bu préfet daal di publier wax ni ñi ngi laaj ñi nga xam ne bëgg nañ fa liggéey maanaam recruter main d'œuvre locale. ndorteel buñ koy tabax ba bu ñuy jeex ba ñu ciy jàng dañu bëgg waa Tamba gis ci seen bopp ci wàllu liggéey nag dañu war a tabax ci tabax aussi boo koy door ñiy gas nga gën a soxla. ñi gas pour fondation ñoom nga soxla maçon yi nga soxla mais ñi nga xam ne ñooy aar muy wàllu sécurité ñi nga xam ne ñuy def coffrage ñoom ngay soxla ak manœuvre yi loolu moo tax ñu ne ñooñu ñi nga xam ne bëgg nañ def liggéey yooyu nañu dem bindu ji déposer fële ci pôle emploi bi nekk fële léegi après peut-être am na yenn xeetu liggéey yi ñëw après parce que buñ ci tolloo tamit loolu tam ñu def appel bi ñeneen ñi déposer maanaam ci wàllu ñi xarañ ci wàllu électricité xarañ ci wàllu carrelage même après université bu pare ñi nga xam ne ñoom la ñu war a recruter pour liggéey foofu ñu mën ko def. ñaari structure yi d'enseignement supérieur ak formation professionnelle buñ ko taxawalee ba ñuy dox normalement doomu Tambacounda yi daan jéegaani jàng ci yeneen di bërëb dootul amati dinañ toog fii sur place spécialisé wu. jërëjëf Coro ci loolu nga xam ne itam loo ñu indil la mu doon tawat ju nekk foofee ca lycée boobee ca Tambacounda ñu fal leen itam 20 millions ak benn moom kilifa yi war nañ ci def itte daf ñu koo def itte ngir mën leen toppatool courant boobu ndax itam xel mënta nangu ñuy jàng te soxla wàllu courant ci wàllu technique te tumuranke lu ni mel. ñii nag seen tawat moom saafara nañ ko mu doon ay jàngalekat yoo xam ne nii dafa doon lu ñu doon sàkku dañ doon sàkku nag jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng mu suufa mi di Moustapha Mbaba Guirassy bind na ci saafara lu tolloog 5 junniy jàngalekat ñu amoon itam ay jafe-jafe ci yenn kayit ak loo xam itam da doon dox seen diggante ak la ñu waroon a mën a passé itam ba am lu ñu yokk ci seen xam-xam ak seen grade loolu doon na loo xam ne saafara nañ ci ñu teewlu ci Massamba Thiane. jafe-jafe yi nga xam ne moom la jàngalekat yi amoon mu jëmoon ci li nga xam ne moom la ñu duppee ay arrêté mu jëm ci examen CAP wala CAP daanaka tey li nga xam ne moom la Moustapha Guirassy signé wax nañu ni daanaka 4 junni ak lu topp ci ay jàngalekat ñoom dinañ ci gis seen bopp. loolee nag muy opération coup de poing boo xam ne bii dafa bokk ci na nga xam ne noonu lañ ko joxe woon ndigal ca conseil interministériel bi ñu amaloon ngir waajal examen yi. dafa am ay arrêté yoo xam ne dañ ko waroon jël yooyu itam yàgg nañ ko xaar am na arrêté yoo xam ni dina laal junni enseignants. ci décision tey jii yu jël presque 5000 et quelques enseignants dinañu ci gis seen bopp ñu mën a saafara seen loo xam ni nekkoon ay gàllankoor yu metti. li nga xam ne nag moom la Moustapha Mbaba Guirassy def maanaam xaatim bi mu xaatim arrêté yi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewaloon syndicat wu G7 yi ñoom nee nañu lii day dugg ci taarix. li ëpp ci ñun ñi taxaw fii tey jaaruñu ci enseignement ak yoon wi nga xam ne moom lañ jaare ñun dañoo génn ak suñuy diplôme professionnel nga xam ne jàngale nañu liggéey nañu ba nekk classe exceptionnelle te mësuñu am rappel li ko waral mooy bi ñuy génn dañoo génn ak diplôme moom professionnel
xëy na nag loolu pour indiwaat ko dina indi ay jafe-jafe loolu moo tax mu ne day woote benn lël boo xam ne tomb boobu ak yeneen tomb yi nga xam ne mi ngi concerné école bi danañ ko lëlu waxtaan ci ba am solution yoo xam ne ëllëg jafe-jafe yu mel nii duñu ko dund. bu weesoo jafe-jafe yi nga xam ni moo aju ci yéexaay bi nga xam ne léeg-léeg këy da koy yéex ñoom syndicalistes yi wax nañu tamit yeneen jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy am wax nañu lu ñuy duppee immatriculation stagiaire yi nu ñuy fexee tamit bi li nga xam ne mooy arrêté yi ñu numériser ko ak xarala yi waaye tamit jàngalekat yi nga xam ne dañ leen a war a wéy di leen tàggat bokk ci tamit catégorisation établissement maanaam école bu ne ñu xam nan lay toogee waaye tamit jàngalekat yi manqué ñu fexe ba yokk ko loolee bokk na ci li nga xam ne lay moom ministre éducation nationale nee na bu soobee yàlla dina ci indi saafara. su dee cër ak gëdd gi ñu war a jox enseignant joxuñu ko donc enseignant mooy nekk ci début bi moo nekk ci milieu bi moo war a nekk tamit ci koo xam ni mooy eggali mbir bi ci élève bi ci xale bi kon day am solo trop ñu nekk def ko ci condition yoo xam ni dina mën a liggéey ak li ñu bëgg ci moom ak li ñu bëgg ci xale bi moo mën ko transmettre. jawriñ ji nga xam ne moom mooy Moustapha Mamba Guirassy ci kanamu syndicat yi waxtaan na ak ñoom fàttali leen ni tamit li nga xam ne rek mooy soppite yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas na koo dugal ci wàllu njàng mi ñoom waa G7 yi ñoom ñëpp ñu ne rafetlu nañ ko tey tamit pare nañ pour gunge ko. jërëjëf Massamba li doon ab jukki boo xam ne nii dafay tàbbi ci li ñu doon amal ni ki démb mu deen bés boo xam ne dañu doon tàmbali li doon bésu daanaka buub ak tonni mbalit mi. loolu xam nañ ne démb ci la ñuy yendu ñu jàpp ne itam lu ñuy wëyal lay doon ca Joal itam jëwriñ yi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu ndaw ñi moom mooy nga xam ne itam ak wàllu lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram amoon na ca do liggéey boo xam itam sóobu woon na ko ci bis boobee ñu teewlu ci Kaltoum Gueye ak Louise Blitza. lii nga xamante ni mooy bés biñ jagleel cet ak cell nag tàmbale na foofu ca Joal Fadiouth ki ko jiite nag di jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum ndaw ñi tàggat yaram ak sax ci aada ak cosaan di Khady Diène Gaye moom nag moo njëkk ci boobule liggéey sol na nag ay ganwam daal di rek jug taxaw tem ngir daal di xeex lépp lu jëm ci wàllum salte. naa ñëw tey ji ci gox gii ñuy wax Joal Fadiouth Ngazobil ngir defee fi ñun suñu lancement concept bi nag ndaw ñi lañ ciy woo. ndaw ñi ñoo ci war a jiitu ndaxte ëllëgu réew mi ci seen loxo la nekk te bu ñuy wax ëllëgu réew mi set daf ci bokk bu set amut wërgu yaram mënut a am bu set amut ni nga koy waxee te commodité du am doo am tamit plaisir pour toog pour fonk sa gox bu set amut tourisme bi dina impacté wu parce que tamit koo xamante ne dafa bëgg a noppaliku bëgg a dallu du jël billet d'avion wam wala du jël alalam di ko def ci fi nga xamante ne bu demee du fa am naf sa bakkanam ay xet yu bon la fay fekk wala tilim goo xamante ne dina ko teree lekk wala nelaw wala ay yoo la fay fekk. bale rato ndaw góor jigéen ñëpp rek daal nañ ñëw ci tool bi ngir rek ñu am dëkk bu set wecc. action préventive bi nag mooy déjà population locale yi nañu fexe ba adopté yenn attitude citoyenne yi loolu nag ndaw ñi lañ ciy xaar. bu weesoo tey jii waxtaan naa ak ñoom sànq nañu fexe def des campagnes de sensibilisation parce que ñoom ñoo ko mën a def ñu mën nañu nekk fu ne ñun vision bi nañu mën a yor exécuter ko di leen encadrer di leen accompagner mais mise en œuvre bi au niveau local ndaw ñi la ndaw ñi nañu fexe ku ci nekk nga njëkkee ko ci sa kër ci sa biir néeg sax lay wax ci sa kër ci sa buntu kër ci sa koñ na yëf fi nekk jaayante. kii di jawriñ bi nag daat na woo ndaw yi ngir ñu jël lu ni mel daat koy def seen yëfu bopp yooyu la ndaw nag jàpp nañ ni ñoom ñooy dëgëraayu dëkk bu ne ci ñoom sax la lépp lu jëm ci wàllum développement war a jaare te bokk na ci li nga xamante ni moom mooy seet ak sell ci àllum bi ñu wër. jërëjëf Kaltoum yaak Louise Blisa mi nga àndaloon ci liggéey boobee ci li nga xam ne moo soxal sax bés boobu moo waral tey jii Omar ñi ngi ci waxtaan wi muy baaxoo di amal dibéer bu nekk te mu dippee ko point de vue mu woon ci ganam mu nekk kii doon itam Cheikh Tidiane Dieye di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu xeyal gi wàllu cet gi moom nag àdduna ci bés bi ñu amaloon ni ki démb ak itam am ay ndénkaane yu ci joxe ñu teewlu ko. muy lu ñu rafetlu askan woowu ñu jiital moom la président wax ni bu leen ko def ci benn fan rek yem ci ndax du benn fan. démb dañ ko lancé waaye weer wu nekk danañu def benn fan boo xam ne danañu génnaat. defaat lu mel noonu pour que loolu dugg ci xelu nit ñi ba nga xam ni dañ koy approprier wu li ñuy wax ci tubaab ñun ñi ñoo koy moomal suñu bopp ba bu ko président waxatul woon sax
ñun danañu jël suñuy ratoog suñuy brouette génn. léegi yow xam nañ ne fi mu nekk nii ñu ngi waajal tabaski bi te ñëpp xam nañ ni dafa ànd ak ay jafe-jafe ci wàllu setal ak yooyu parce que nit ñi sax dinañu jël yenn mbalit yi dugal ko ci caniveau yi ñu curé muy nekk lu jafe loolu naka nga ci nar a liggéey ak say service pour ñu indi ci saafara. waaw d'abord mooy li ñuy wax ci tubaab sensibilisation. ndax nit ñi ñun gëm nañu ni am na lu ñuy def loo xam ne xam nañu ni ñoom sax gënalu leen parce que du leen arrangé. parce que da leen di yàqal lor ñeneen ñi. moo tax continuer di waxtaan ak askan wi tout le temps moom la ñuy def démb ba ñu defee nettoiement bi ba noppi wër nañu yeneen gox incha allah ci biir semaine bi danaa demaat seeti feneen. ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi waxtaan ak askan wi ne leen lii nga xam ne yéen a génn ba nettoyé ko ba mu set bu leen ñëw bisu tabaski ngeen sànniwaat ci loo xam ne nii moo koy yàqaat ngeen yàq liggéey bi déjà nit ñi commencé nañ ko dégg. waaye dañuy fexe bu tabaski rombee itam ñu mobiliser waat service yi génnoon yëpp ñu dem vérifier fa ñu jaaroon lépp lu fa nekk ñu dindiwaat ko ba pare ñu sensibilisation boobu dem na sax ba ci xale yi. démb génnee nañ sax ci l'école yi jàngal leen ni leen ci seen i biir kër yéen sax nekk leen ay acteurs yoo xam ni da ngeen di toppatoo mbiru environnement ak sensibilisation. mais loolu itam fexe na askan wi léegi gis nañu ni bu ñu ko dee def ñoom dinañu gis armée ci seen wet parce que armée nationale président daf leen ni génn leen léegi ngeen jàppale askan wi. ñu ñëw fekk si service su ministère bi fekk si waa SONAGED fekk si sapeur pompier ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi doon liggéey ci loolu pour que bu ñu defee bloc bu dëgër yaakaar naa yu bari yu mel noonu danañ ko mën a saafara. très bien te nag mu nekk lu durable du lu ñuy def rek bàyyi ko weer wu ne président dina woote waat bii di ñëw xëy na beneen ministre moo koy jël mën na am thème bi nekk ci leneen. waaye saa su ne dañuy continuer di def loolu pour sénégalais yi dootuñu bàyyi rek dëkk bi ñu naan état rek di ko xaar waaye ñun ñi ci suñuy gox ñooy nekk di liggéey. ci diwaan bi nga xam ne moo doon diwaanu Matam day ña fa nekk dañ ne dañoo nimmiku ne barab ya fa nekk mu doon manding boo xam ne dafa am ay garab dañ la war a wattu war leen a itam sàmm war leen a aar waaye léeg-léeg itam dafa am ñoo xam ne nii dinañuy def naka su dul noonu bay gor ak a taanil garab ya bu ko defee itam loolee na mu waroon a mën a indi ak taar ci li doon itam wàllu càkkeef gi loolee du mën a nekk loolu moo waral na ñuy indi ab soññe ngir gën cee bàyyi loo xel kilifa yi Bachir Ba moo ñu ci indil ay leeral. ndogal bi ñëpp ñi fi teewoon ñoo bokk ànd ci gannaaw waxtaan bu gudd commission régionale bi nangu na ni àllu Matam bi dañ ko war a sàmm loolu di mbégte ci nga xam ne ñoom dañuy aar alam bi. diggante Matam Ourossogui am na benn forêt bu fa nekk forêt ñoo forêt galerie moom lañ proposé un classement tey loo mën a tey gouverneur convoqué la commission régionale de conservation des sols parce que suñu mission mooy loolu la fu ñu gis loo xam ne àll boo xam ne naat na jëm ko aar defaraat ko comme diggante boobu am na forêt boo xam ne naat na dafa laaj ñu aar ko defaraat ko def si benn plan d'aménagement. Je pense que loolu mooy suñu défi majeur te loolu pour ñu réussir ko dañoo soxla population yi communes yi ñëpp jàpp si daal. mais balaa ñoo yegg ci ndogal bi waxtaan wu gudd ay image la ñu jël di won askan wi li nga xam ne loolu la àll bi mën a jëriñ wane li nga xam ne moo ko mën a yàq loolu nag bokk na ci dagg bi ñuy dagg àll bi ak li nga xam ne dëkk bi day gën a màgg. même buñ ko classé tamit duñu tere population yi ñëw ci biir di jëfandikoo également formation forestière bi fa nekk ñun lépp lu ñuy wut mooy garab yi fa nekk nañ ko mën a préserver ndaxte xam nañ ko ni garab boobu dafa am solo lool ci alam gi. lii nag benn pàcc la rek ci fi ñu jëm ndax gannaaw commission bi dafa am commission nationale waaye itam yi nga xam ne mooy gouvernement Sénégal ñoom ñoo war a jël dogal bu mujj bi. jërëjëf Bachir fi nga xam ne moo doon jam ñaajo day dafa am la ñu dénk liggéey ba rawatina itam doxalin la ñu fay tabax ak dëkkin waak dëkkandoo ya moom de gannaaw ba ñu ko tabbee itam mu am doom ba tànk gu bees moom Bara Diouf sol na dàllam dem xool itam la nga xam ne moo doon pôle urbain bu jam ñaajo xool la nga xam ne moo si doon aw sasam fañ fa toll ci liggéey ba ak fa war a tàmbalee ñu teewlu ci Marème Biram Ba. gannaaw bi mu jëlee leng yi ak kilifa bi jiite DGPU def génnam bu njëkk ak ñu muy liggéeyandool ci diwaanu Diamniadio ngir xool chantier yi pare ak yi nekk ci yoon. li ñu gis ne mooy travaux yi nga xamante ne yegg na gis nañ ne entretien bi baax na gis nañ ne am na ay développeurs yoo xamante ne avancé nañ bu baax ci seen projet am na ñoo xam ne xaw nañu yeex suñu objectif mooy ñooñu ñu fexe accompagner leen ba ñu gaaw
yeggali projet yi ba Diamniadio nekk dëkk bu bees bi nga xamante ne moom la ñu yaakaar dëkk bu bees boobu nga xamante ne promotion bi moom la ñu président de la République Bassirou Diomaye Faye dénk te ñun ñu war a matérialiser vision bi nga xamante ne moom la am si ville nouvelle bu Diamniadio ak Lac Rose. kilifa gi di xamle ni daañu def seen kéem kattan ba liggéey yi nga xamante ne nii jotagul a yemb mën a pare ca anam ya mu gënee. nañ accompagner investisseurs yi warat ñoom pour ñu gaaw yàggale chantier yi nga xamante ne moom lañ fi am ndaxte Diamniadio dafa war a nekk rapidement ville boo xamante ne ku fi ñëw di dëkk lépp loo xam ne soxla nga ko ci dëkk war nga ko fi mën a am pour nekk dëkk boo xam ne dafa développé te am na ay échéances yu ñuy xaar te échéances yooyu balaa muy yëgsee dañoo war a fekk Diamniadio mu nekk loo xamante ne yemb na ba ku nit mën fi dëkk li mu fi soxla yëpp si biir ville mu mën ko am fii si Diamniadio. ci noonee délégué général bu DGPU di xamle ni dafa jot ñoom ñi li ñu ubbi seen siège biir Diamniadio. bëgg nañ dem visiter siège fi nga xamante ne moom lañ bëgg tabax siège u DGPU ndaxte ñun mënuñu ne ñun ñooy promouvoir ville bu bees bi ba pare dëkk te dëkkuñu si biir ville bi dañoo war a retourner dëkk ci biir Diamniadio xam ne ku ñu saxla dinañ la jege développeurs yi mais aussi gëmloon nit ñi ne mën nañu déplacer wu de Dakar vers Diamniadio parce que fu boobaa foofu lépp la nga xam ne soxla nga ko si ville di nga ko fa fekk. gannaaw visite bi mu amal ci Maison des Nations Unies Dakar Arena CICAD Parc des technologies numériques ak sphère ministérielle yi kilifa gi ak ñi muy liggéeyandool ñëpp di waaj amalaat beneen visite ci lu jëm ci VRD yi. jërëjëf ki nga xam ne nii moom moo doon Marème Birame Ba tabaski gi day dëgmal nañ ko yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te ku ko tudd itam tudd gàtt yi ñuy lewatal moo waral itam Fanta Badji ci gëstu bu muy baaxoo di amal ay bés bu nekk mu dem xooli ñi xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu itam jur googee seen wàllu wér-gi-yaram ndax kat dañuy moytu jëfandikoo ndawal goo xam ne ni xëy na saytuwuñ wàllu wér-gi-yaram ndax la ca mën a tukkee ci ay lor ak wàllu tawat ñu teewlu ci Fanta Badji. am kuy bu mag ci tabaski bi di bëgg-bëgg borom kër bu nekk ndawal lu sell moom la ñu taamu waaye mi ngi aajo ci jaaykatu xar yi ni ñuy toppatoowee seeni gétt. am nañ ci expérience bu baax waaw xam nañ tamit maanaam xar tey soo ko jëndee pour jaay ko tabaski temps bi nga ko war a jënd ak temps ban nga ko war a tee pour mu fees mais loolu vétérinaire bi moo la ciy dimbali ni mu la ciy dimbalee mooy ci diggante bi yow yaay woo vétérinaire mu lay defal traitement yi ngay xontu normal. képp ku yar tey da ngay yar pour am benn fois ba pare mun a jaay waaye nag des fois luñ ci ñaawlu rek mooy pratique yi maanaam ni ñu koy defee ndax éleveur bi nga xam ne tey dafa yor xaram mu bëgg xar bi ci diir bu gàtt mu toll nu ko neex donc loolu très souvent dañuy utiliser ay produits yi nga xam ne yenn ci produits yi mun na des ci biir ndawal bi te mun na indi gàllankoor pour ëllëg consommateur bi. yemuñu ci ndax wér-gu-yaramu jur gi lu jar a bàyyi xel la. bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax a baax a baax soo xoolee xar yi tey jii lu ñu tubaab di wooyee dépassement LMR maanaam produit boo xam ne soo ko defee joxee xar bi maanaam dina dekk ci yaramam waa fii ak 20 jours kooku waroo ko jox su ma leeral nag xar bi dafa feebar damay woo vétérinaire bi laaj ko aveem su ma nee xar bi de mën nañ ko faj waaye li koy defal kenn du ko mën a tabaskee dama koy jël automatiquement yégal ko ci kaw ma ne ko traiteel ma ko parce que tamit du ma jël bëgg a rek sama poche bay jox nit ki lu bon parce que garab yi ay poson lañ. éleveurs yi ku ci nekk loo ñàkk xam jur war nga xam ne xar buñ ko pikiiree fi léegi amul 15 jours waruñu ko abattre yàpp boobu waruñu ko lekk ñun loolu xam nañ ko waaw parce que bu dul dara bu dul yar xar bi ñun ay boucher lañ loolu suñu liggéey la bañ juddoo ba léegi ñoo ngi ci kon donc xam nañ ne xar buñ pikiir fi rek amagul 15 jours waruñoo jëfandikoo ndawal loolu dañ ciy bàyyi xel. vétérinaire yi di saytu jur gi di fàttali jaaykatu xar yi solo sàmmonteeg digle yi aajo ci garab yi ñuy jox mala yi fan yi jiitu tabaski. loolu la ñuy wax ci tubaab délai d'attente mooy diir bi nga xam ne bi nga xar bi bés bu mu mujjee jël traitement da ngay toog diir balaa nga naan traitement bi jeex na ci biir yaram bi ensuite ndawal bii de nit ñi mun nañ ko lekk sans problème donc loolu nag
moo ngi varier moo ngi dépendre également ci xeetu garab bi ñu koy jox ndax am na garab yi nga xam ne presque daanaka dina dem ñaari weer ba presque juróom-ñaari fukki fan ak juróom donc am na yi nga xam ne boo leen joxee dina def 14 jours yi 8 jours yi 3 jours donc am na yi nga xam ne 21 jours 28 jours kon délai bi moo ngi dépendre ci garab bu ñu jox. ay gëstu firndeel ni lu bare ci ndawal li ñuy jëfandikoo mën nañ ci fekk trasu garab yi ñuy jox jur gi. par exemple boo jëlee Europe ñoom tey boo doon dem marché nga jënd sa ndawal dañuy gis ni par exemple moins de 1% maanaam risque bi c'est très faible kon daanaka 99% ndawal bi ngay jënd ndawal bi du am résidu antibiotique mais bu ñu ñëwee ci zone Afrique. dañuy gis ni en Afrique on est à 94% maanaam tey ak Afrique boo jëndee ndawal am nga 900 sur 10 fekk ci résidu d'antibiotique maanaam fekk garab bi ñu piqué ci xar wala ci mala bi ci nag yi jeexagul seen biir yaram donc yow moom ngay lekk ndawal boobu. bu ñu ñëwee nag Sénégal moom am na étude bu nga xam ne en 2011 benn étudiant moo ko defoon ci cadre master wane na ni 51% maanaam tey boo jëlee boo jëndee sa yàpp am nga une chance sur 2 pour nga ci biir ndawal bi nga fekk ci ay résidus d'antibiotique. diine santaane ñu taamu xar bu am wérgu yaram ndax rek ñu mën a kaaraangeel way jëfandiku bi. sunna sax noonu la ñu ko jàngalee boo gisee am yoo xam ne dañ koo dàq ci xaru tabaski du mel ni xar bu feebar. xar bu patt xar bu béjjënam di nàcc xar yu ràgge yooyu loolu yëpp ay naqis la ay wàññeeku la yoo xam ne dafa nekk ci jur gi bëgguñu doomu aadama utiliser ko boo ko defee sa tabaski du mot kon ki koy jaay ci boppam it war naa xam ni li muy jaay nii la ko war a tànnee li ko sunna bëggee. résidu antibiotique ci ndawal jeexital bu muy indi mooy mun na indi allergie nit ñi mun na indi ay problème de cancer donc mun na indi aussi nit ki feebar. dem di faju du mun a faju donc maanaam loraange rek moo ci nekk. garab gi ñuy jagleel jur gi bu ñu sàmmoon teewul ak diir bi nga xam ne moom la ñu war a xaar laata ñu koy jëfandikoo dana am jeexital ci wér-gu-yaramu askan wi fii ci Sénégal nag ñuy saytu lépp lu aajo ci yàpp gi ñuy jëfandikoo saytu boobu àggul ci ñi nga xam ne ñooy yaral seeni bopp xar yi. ñi di jaay xar nag ci tabaski bi war cee bàyyi xel bu baax ndax jaay askan wi xar yu sell. ñu mën koo jëfandikoo te duñ ci am benn gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram. jërëjëf Fanta ci gëstu bu am solo boobu xam naa ne ñi sant gi ak jaw dinañ ci bàyyi xel ci ndawal ga ñuy jëfandikoo buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm daal mbokk yi loolu noonu fi rusoon ci la xabaar dëppoo itam ak liñ ci loon ci àll waxtu kon li ñuy def moo di leen ñaan gaal mu ci dee ci géeju xewoon. Some spaghetti